asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci limi fàtti lim bu rafet la kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min al barasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqaam xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mosumaa gis mukk xooluwaay bu ñàng te raglu lu dul ne bàmmeel moo ko gën a ñàng gën koo raglu xadiis bi ibnu maaja moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa raaytu mandaran qat illa wal qabru afsaxu minhu rawaahu ibnu maaja. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent, takkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal ñaar fukki simili, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.